leen di ziyaare ñu ngi leen di baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah ñu nit oustaz ñu ngi lay baalu xaq tey ñaan suñu borom yàggal la fi guddal saw fan wéral sa cër barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàggal taxawaay bi ci lislaam ak ci mbokk gi oustaz tey Sénégal xëy na bokk na ci réew yi nga xam ni wala ci di benn ci réewu jullit yi nga xam ni ñaari korité fii la gën a fese lan mooy atte gi te it lan moo tax mënuñu ko régler une bonne fois pour toutes. mënuñ ko régler parce que dafa am ñoo xam ni seen kori ajuñ ko ci Sénégal ñu ngi ko aj ci Arabie Saoudite te Arabie Saoudite léegi-léegi ñu woori bis boo xam ne duñ ko woori ñun moo tax mais nit ku ne dëkk ba nga wooree mën nga faa woori parce que Sénégal nga woore mën ngaa woori ci weeru Sénégal Mali Guinée Mauritanie Gambie ñun ñëpp ñoo bokk weer waaw ñoo bokk weer yi mën nañoo bokk woori ci benn weer woowu waaye nag bu fekkee ne am na ñoo xam ne dañ naan ñoom ci naari la ñuy woori loo ci mën kenn ku ne ak la doy rek ñoom naar yi leen doy nañ ci nekk ñu olof yee ñu doy nañ ci nekk ku ne ak la doy rek ku ne ak la doy rek waaw. léegi tey boobaa mu mel na nit ñi jaaxle bi ni am mooy bés bi nga xam ne ñoom wori nan te ñun wori wuñu bés boobu ñun day nekk bésu iid ci ñoom day nekk iid ci ñoom nekk bisu koor ci ñun te ñu ni araam na woor bisu iid. waaw xam nga loolu lépp jarul toppatoo xam nga lu jar toppatoo bëgg Bàmba da doon woor na wax nañ ne weeri feeñ na woori na weeri feeñul matal na yonent bi daf ne suumu li ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi fa in xumma aleykum fakmilu iddat Shaaban na ngeen woor bu ngeen ko gisee woor leen na ngeen woor su ngeen ko gisee woori leen su niisee nag ba nga xam ne kenn mënu koo gis matal leen fanweeri fan loolu la yonent bi wax de wax yonent bi nag mu ngi doog a ñëw waaw parce que cadre la moom ay mbiram moom bokk ci moom waaw ku mu neex na nga def lu la neex léegi nag yow bu fekkee ne woori nga ci bis boobu na la doy rek nga ne patt rek na la doy rek yow daal boo wooree ci fanweeri fan doy na parce que yonent bi moo ko wax woor leen bu ngeen gisee woori leen bu ngeen gisee su niisee nag matal leen fanweeri fan deex na matal nañ fanweeri fan woori nañ macha allah ba tax na woori nan bokk na ci jouru iid googu mu mel na ay xutba juma amoon na ci yi nga xam ni wax fa dëgg yàlla Sénégalais yi xëy na gisee wunu ni mu mel ne wutee nañu ci giseen ndax xutba gi bu nu jëlee benn exemple rek fii ci grande mosquée imam Alioune Moussa Samb nga xam ni xutba gi mu defoon mi ngi ko porté ci jamono ji actualité bi xew manifestation yeeg yooyu ba mu xam leen ni sax ku ci dee jihaatoo safara nga jëm. waaw moom gis-gisam rek laa wax xam nga yàlla ay mbiram yàlla kenn du ko jiitu da ngay topp ci kawam mais bul tëba tëb ne ku dee jihaatoo ku dee da ngaa jihaat bu ci benn du ci wax ku dee da ngaa jihaat ku ci dee jihaatoo du wax mel ni yow yaay yàlla da ngay bàyyi yàlla muy yàlla nga nekk jaam waaw ku ci dee yow moo xam ku ci deewul moo xam waaye nag boo jiitoo yàlla ne ku ci dee jihaatoo safara nga jëm loolu ëpp naa wax yow xamoo foo jëm di wóor ëpp naa wax nañ wax rek ne ku ci moytu leen góorgóorlu leen moytu leen cee dee ku dee sa mbir taxaw na bu la sa papa yaakaare bu la sa yaay yaakaare nga far ca dee sa yaakaaru yaay fu ñu ko jëmee ana koy taxaw kenn du ko taxawu loolu mën naa wax waaye ku ci dee du jaat safara nga jëm ëpp naa wax de ci jaami yàlla ku xam yàlla xam ni ko jaam yi tollul nga wax loolu ti wala xadd karam naa bani aadam loolu ëpp naa wax waaw. macha allah ëpp naa wax mu mel na xëy na ñu bare ci réew mi rawatina xëy na ñi nga doon ay ndaw doon génn ci manifestation yi ñoom fi mu toll nii gisee nañ ko giseen gu ñaaw ba tax na attaqué nañ ko ci réseaux sociaux yi am ñu jàpp ni réew mi dañoo tàmbale ñàkk worma jëm ci kilifa diine yi. kilifa diine yi ñàkkewuñ leen orma nit ku ne na xam fa muy taxaw
soo xamee fa ngay taxaw jàmm ne ñooy soo xamul fa ngay taxaw jàmm du ñëw nit a nga safara daal moom ëpp naa wax waaw ku ci dee safara nga jëm ëpp naa wax waay yow si yow ma jox la benn exemple sa doom bi nga xam day tux di naan di màndi di def njaalo lépp bon mu koy def ti nga fat ko si sa kër gi rek jox ko néeg nag waxal jox ko néeg jox ko courant jox nga ko ndox fa lay dundee te lépp li ñu tere mu ngi koy def ci yaa ngi ko bàyyi waaye yow yërmande goo nga am yàlla nag yàlla nag ko kon foo koy placé moom mais nañu jiital yàlla topp ci kawam nañu bàyyi ëppal gi waaw parce que am na loo xam ne boo ko waxee da nga ëppal waaw da nga ëppal bu ñu daytaloo rek dana baax bu ñu daytaloo dana baax wala xadd karam naa bani aadam yàlla daal ti ku ci nekk comme li ma wax rek yaa ngi njaboot goo xam ne ni mel gënul la te yaa ngi ko bàyyi sa kër kon yërmande goo nga am tolérance boobu nga am bu ko ëpp ko yàlla la ko jox te mu nga bu ko ëpp nañ bàyyi noonu rek mu bokkoon ci kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko jëmale ci soññe ci liggéeyu jumaay Tivaouane bi ni jumaay grande mosquée bi moom ku mu jiite na nga ko jox 1000 francs bu ko defee mu dolli ka ci li muy yóbbul Serigne Babacar Sy Mansour ngir mu def ko ci jumaa ji macha allah mu mel na nag nit ñi wuy si nañ ko massivement démb rek daje leen nañu foofu ci ay information yi joxe 35 millions ci ay 1000 francs tey ban jàngat nga am ci loolu. kooku dañ koy apprécier. dañ koy gërëm dañ koy tatagal ci jëf jooju mu def ndax Serigne Mbaye Mansour wax dëgg yàlla nag dafa sonn ci jumaa ji waaw wax dëgg yàlla da cee sonn waaw da cee sonn trop ndax li mu ci moom daa sonn na ci waaw waaye nag yàlla baax na gis nga ñi Maodo yaakaar ñi yaakaar Maodo ñëpp ku ne bu joxew benn 1000 francs ay milliards la benn 1000 francs bi imaam mi laaj bu ko kenn ku ne joxe ay milliards lay doon waaw waaye nag maa la bëgg maa la wóolu te Babacar jarul la dara doo am ci dara doo ci am dara maa la bëgg maa la wóolu jarlu ma la dara doo ci am dara waaw sëñ Mansour ne ko bëgg ci dara ji dara ci dara jarul la dara doo am ca dara ja dara waaw dara doo ko ci am taalibe day sawar taalibe day nangu taalibe day joxe xam nga day dem ba mu yàgg sax mu doon gàcce dafay dem ba mu yàgg mu doon gàcce parce que suñu nawle yee tax waaw suñu nawle yi fi ne waaw kon nag jumaa ji nañu góorgóorlu kenn ku ne ngay njabootu Maodo ci sa cofeel ci Maodo dëggu na waaxul ba ci Serigne Mbaye nga joxe ko waaw na ñépp joxe loolu jumaa ji yegg waaye yow man taalibe Maodo laa waaye loolu ñu joxe man de du ma joxe dara mais loolu du wax yow da ngaa war a sotle Maodo sotle gi jaaree ko sëñ Mbaye moo fi Maodo waaw moo fi Maodo moo fi sëñ Babacar moo fi maam El Hadj Mansour moo fi ñëpp waaw kon jumaa ju mel nii mu taxawu ko def ci lim ci def ba jumaa ji yegg si fi daanaka yegg na waaye nañ ko solli mu yegg nag. bu yeggee jàmm nag su ko mënee mu jiitee ko julli baa mu yebal kenn mu julli rek waaye na fekk mu wér rek na wér rek waxuma tane waxuma ko waaw waxuma tane waxuma ko wér laa wax pelek waaw na wér laa wax waaye mu ngi taneeg yaa ngi taneeg ba tane mooy lan wér mooy wax ji waaye fu tane ne kay feebar baa nga fay lëmbe wér laa wax wér na wér péng waaw su boobaa nag bu joxee kenn ne ko jiiteel mu jiite su jiitee mu jiite ko neexee jiite waaw waaye nañ leen góorgóorlu ci jumaa ji léegi mu ruslu sax léegi mu ruslu li Maodo am yëpp ñi mbubboo Maodo yëpp ci fajar gu jot boo rombi fii jëm si Ndakaaru jumaa joroomu ñu ngi wasifa waaw léegi naasiril xaq bil xaq dimbali dëgg ci dëgg waa ana yow loo def te yaa ngi ne naasir xaq bil xaq kon dañoo war a góorgóorlu kenn ku ne ci ñi njabootu Maodo laax de njabootu Maodo waxuma nag kuy jullit waaw ñi njabootu Maodo rek kenn ku ne bu joxee 1000 francs ay milliards lay doon waaw jumaa ji yegg ba des
loolu moo gën waaye jumaa joo xam ni coow laa nga fële nangam dana yegg ak du yegg na loolu baaxul. nañu takk suñu ndigg laxasu taxawaat fexe jumaa ji yegg na yegg lii imaam def da ko yéex a def waaw ndax baax gum baax gis nga 1000 francs yooyu mu junji képp ku yaakaar Maodo bu joxee 1000 francs rek ay milliards la jumaa ji yegg sa pas sëñ Bay du fa fanaan doomam du fa fanaan du fa yendu doom du fa yendu lu mu fay def julli rek comme ñëpp kon kay bu koy def ñëpp la koy def te bu paree du ko tere kenn du ne yow joxe woo doo julli yow joxe nga da ngay julli moom day bàyyi noonu rek waaye yàlla mi nga xam ne moom néeg bi nag moom xam na lépp waaw xam na ñi joxe ngir moom xam na ñi bañ a joxe ndax moom yàlla xam lépp kon nañu jàppale dañ ko jàppale sunu bopp sax la waaw kenn ku ne bu joxee 5000 francs wala 10 000 francs wala 50 000 francs wala 100 ku am xoolal am na koo xam ni njabootu Maodo la mu ngi ay milliards te milliards yu xalaatu ciy jël benn milliard joxe ko te njabootu Maodo la te nee na Maodo la bëggam xalaatu ci jël benn milliard joxe ko. am na koo xam ne Maodo la bëgg mu ngi ay millions xalaatu yi jël benn million joxe ko am na koo xam ne Maodo la bëgg mu ngi ay junni xalaatu la jël ab junni joxe ko loolu Maodo kenn xamu ko waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba mu jëmee ci néegu yàlla nga xam ne yàlla kenn mënu koo nax bi mu jëmee ci néegu yàlla nga xam ne yàlla kenn mënu koo nax yàlla kenn mënu koo nax ku joxe xam na ku joxoon xam na waaye daal nañ leen góorgóorlu ci jumaa ji jàppale Pape Serigne Mbaye jàppale sunu bopp jumaa ji yegg ñu jullee ko mu jeex ñu sëñ bi songaa leneen parce que moom nag wax dëgg yàlla jàmbaar la de Pape Sëñ Mbay jàmbaar pire la gaynde pire la ndax jumaa ji ko song gaynde ga waaw gaynde pire la waaw bu am bu raxul dara waaw parce que jumaa ji ko song ak ni mu ko songee ak fi mu yegg si fi mu toll nii fi ne mën nañ ko julli mën nañ ciy julli bu fi yemoon ci julli waaye nag bu mu fi yem na yegg ba xaas bi des waaw moom moo xam lu mu ciy def mu defaat ci loola waaw bu ci defee baax na bu ci deful baax waaye na jumaa ji yegg rek kon nag na ñëpp takk seen digg ku am sa junni yóbbul ku am sa ñaari junni yóbbul ku am sa million yóbbul parce que mille yi baax na waaye itam nag góorgóorlu itam baax na waaw moo gën a baax ñaari junni mu gën a baax million mu gën a baax milliard mu gën a baax génneel li nga am waaye jox ko Maodo waaye yu itam bàyyi xalaat bàyyi li ngay xalaat xamoo kañ ngay dee jox ko Maodo def ko ci néeg bi kuy Maodo sëñ Mbay mooy Maodo mooy sëñ Babacar mooy maam Alaaji Mansour waaw mooy ñëpp génne ko nga jox ko mooy maam Alaaji Abdou jox ko waaw jumaa ji xool bi ko ma Abdou ko junjee ba léegi mu ñëw fas ko yéene yeggal ko kay xanaa ñëpp dañ ko war a jàppale ñëpp ko war a jàppale mu yegg ak jàmm waaye alhamdulilahi rabbil alamin mën nañ ci julli waaye nag mu yegg njulli ci moo gën nag waaw mu yegg moo gën na ci ñëpp taxaw moo gën a rafet macha allah na ci ñëpp taxaw te bu yegg yàlla nañ ko fekke yàlla na ko sëriñ bi fekke oustaz yow yàlla nañ ko fekke ndax wax fa dëgg yàlla boobaak léegi dañoo di ci soññe dañoo di ci taxaw ba incha allah foo toog wax fa dëgg yàlla waxtaanee nga jumaa ji te it soññe nga jëm ci tey macha allah bu nu doxaatee tuuti mu mel na la nga doon mbébét ci réew mi mooy nan ko waxtaanee mu mel na nag ñoo ngi xeeñtu jëm ci foofu ndax ñoo ngi wax ni kat dialogue dana am ci diggante Macky Sall ñoom Khalifa Sall ñi nga xam ni ñoo ne ci opposition bi kon mu mel na la nga doon wax fi mu toll nii gars yi dox nañ jëm ci. waaw mooy mënul ñàkk. nañ ko waxtaanee mënul ñàkk suñ ko waxtaanee mu sotti suñ ko waxtaaneewul du sotti nañ ko waxtaanee président Macky Sall. na bàyyi dara opposition bàyyi dara la leen di téye ñoom ñëpp ñu bàyyi ko daje ci digg bi buñ dajee nag waxtaan jeex na waaye buñ ko waxtaanewul du dem loo gis ci àdduna ci waxtaan lay nekk waxtaan rek nañ ko waxtaanee ñu ne acca ñu toog waxtaanee ko juboo mu jeex waaw juboo mu jeex ñëpp juboo Macky Sall na dimbale Khalifa Sall bàyyi ko na ko faxas waaw ndax li ko yàlla defal moom itam
nga xam ne doole ji mu am pouvoir bi mu am su ko neexee du ko setal waaye ne ko neex mu setal ko nag setal Karim Wade jeex na ku ci bëgg mu yaa xam bàyyi xale yi nag ñu dem wuuti ku wuuti am baax na ku wuutiwul amoo nga xam ne yàlla la xañ yàlla mooy joxe nguur tuutil mulka man tasha waaw tuutil mulka man tasha waaw yàlla mooy jox nguur ku ko neex waaw su ko defee nag loolu mu baax na dialogue baax na waaye daal na dimbale Khalifa Sall mu bàyyi waaw mooy yàlla mooy yàlla de ndax fi mu toll nii moom la nit ñi ñaan de waaw moom la nit ñi ñaan de ndax xam ne gaa yaa ngi koy dugal ndax ñu ngi koy jox cëru yàlla dimbale ñu mu ne maa bañ du wax lu ngeen bëgg nangam am leen waaw mas naa ko wax benn gendarme ma jógee benn conférence ñëw ba jub ay gendarme ñu arrêté yow fekk julli gu ma tàkkusaan ma ne ça fait l'occasion mu julli tàkkusaan fi muy julli maa ngi dégg xale bi naan sëñ Mansour ko yebaloon dafa demoon dëj julli nga sax xam naa baaxul ma sël ma rek ne ko kenn yebalu ma kenn na ma yebalul waaw dew ma dëj dew ma ku dee yow ñu jógee conférence nga naan dëj bi ci des oto bi amul këyit oto bi amul benn këyit yow nag yaay yàlla ñun ñooy jaami dañ lay ñaan nga baal ñu dem baaloo ñu nga jël këyit yi jël oto bi ñu ñibbi waa ji ne chef bi ne ay joxal këyit mu ne ko waaw bu dee ko ñëw ñu def ko nii kay kon kay nañu wàcc mu ne ko ay joxel këyit waaye kii di ma def yàlla nga may wax la waaw joxel këyit yi mu jox ma këyit yi mais xoolal loolu xoolal wax doye di ko ab dëj la ñu demoon dëju moom rey na fi kenn ba ma dem ci dëj mbay wàññeeku ma ne Habib Sy la tudd Habib Sy waaw bu doom Pa Lamine Sy la waaw moo ko ne dëj la ñu demoon sëñ Mansour a ko yebaloon ma seulement rek ne ko kenn yebalu ma waaw kenn yebalu ma mais kenn yebalu ma nañ waxtaan dëgg rek waxtaan wax dëgg daa baax gis nga adduna ku jekku da ngay bale ku jekku da ngay bale ku jekku da ngay bale xam ne yàlla kuy bale moog yow a ànd yàlla ku dul bale àndul ak yow waaw ndax yàlla moom day bale xam nga ne laa ilaha illallah li ñu def yàlla yëpp bu ñu yàlla baalul ñun ñëpp safara lañ jëm ñëpp waaw yàlla xajoo na lépp xajoo na lépp ndax ku ne moo la bind moo def ñuy góor def ñuy jigéen moo bind ñëpp nañ ko bàyyeeg lépp ti di ko ñaan rek nañ ko bàyyeeg lépp ti di ko ñaan waaw koy am dialogue bi ñu jàpp ni amul solo waaye nag xam leen ne ni ku gedd sa yaay aye mu mel ne wax jooju metti na ñu bare ba nii di waxu kilifa est-ce que gisi nga loolu waaw xam nga ku gedd sa yaay aye kilifa sax du ko wax dafa war a ree rek ree wax la ree wax la tontu la waaw baax na waaye ñëw leen rek ñu waxtaan loolu mooy waxu kilifa waaw waaye moom dafay mer ka Macky nag day mer Macky moom te day mer de bu loon sama jigéen bële soxna Marième Faye Sall yoo të Macky moom maara day rek waaye yow saaraan lay def dafa maanaam nit ñi dañ lay tàngaloo xol dañ lay merloo waaw ci réew mi ku ko jiite te amoo xel rek doo dem waaw parce que nit ñi dañ lay merloo te ki lay merloo du dara du nitu dara nga def nag yow ay tooki doonuy ëpp waaw mais loolu jarul loolu gedd nañu baax na ñu nangu ñëw leen rek ñu waxtaan ñu nangu ñëw waxtaan jeex na loolu rek la macha allah ñu nangu ñëw waxtaan ba tax na bu ñu xam naa sax ñi bañ moom dana ci bokk Ousmane Sonko ba tax na moom dana wuy ji incha allah moom digganteem ak Adji Sarr mu mel ne Ousmane Sonko le 8 mai digganteem ak Mame Mbaye Niang le 16 mai digganteem ak Adji Sarr est-ce que tamit dëgg tamit leen naan Macky day rëbb Ousmane Sonko est-ce que loolu tamit des ko gëm kat gis nga rëbb koy mën a jàpp yàlla moom jaam yëpp kuy rëbb ko ndànk rëbb ko ci lu baax moo gën parce que yàlla bu wëlbati ko rek adduna tukki waaw na Sonko dem wuy ji gis nga yàlla pare na ci lépp yàlla bu ne mooy doon président kenn mënu koo taxañ yàlla bu ne doon président kenn mënu koo jox na gëm yàlla wóolu yàlla laxasu ci gannaaw yàlla dem wuy ji waaw
waaw lu muy wuy sax yow loo xam ne jeex na koy wax dëgg yàlla Adji Sarr mbiram leer na Mame Mbaye Niang mbiram leer na ndax àtte nañ leen ba pare mais na joxe ñaata millions 200 millions xanaa boobu àtte baax na léegi moom mu contre àtte boobu àttewaat ni nañ ko àttewaat kon ñu njëkkoon àtte ñoom ñu seen ñoom lu ñuy jëriñ Adji Sarr mbir mi leer na gis nga charia dafa wax ne man charia laay waxaluma benn nit laa waxalul man benn nit waxuma ko charia laay wax charia daf ne njaalo na ko ñeenti seede yu nekk gor nekk jullit maandu ñëpp nañ def loolu bokkuñu benn koñ buñ jógee dañoo dox ba yem ci kenn ku ne gis ko fekkuñu mu pare bu pare buñ ko waxee ñu duma leen dañuy fekk awra bi ci biir awra ndaw si ñu ne mu ngi nii waaw loolu mooy dëgg atte boobu kay leer na bu fekkee ne nag ñoom atte alxuraan doyu leen atte charia doyu leen kon ñoo xam ko alxuraan doyul dara du la doy te loolu moo fiy dëgg atte nañ loolu mooy dëgg kon Sonko moom ñaari atte yëpp leer na ci moom bii atte nañ ko 200 millions lañ ko laaj moom mu ne d'accordul ay milliards mooy lan ay milliards mooy lan yow sa mbokk ngeen bokk Sénégal bokk di jullit bokk lépp nga ne ay milliards yow xam nga ne kon maara day taali bu dee Adji Sarr itam leer na waaw ñaari yëpp a leer leneen luñ def lu dul bàyyi ko mu dem dugg nañ ci kàmb lépp luñ def lu dul bàyyi ko mu dem dugg nañ ci kàmb nañ ko bàyyi mu dem bu dee ci charia lay wax man nag charia lay wax man attu man seen atte yi mu waxuma ko moom man charia lay wax charia daal bu la xasee atte jeex na waaw atte nañ ko jeex na bu dee ci Adji Sarr moom amul atte Adji Sarr charia moo ko bàyyiloo Sonko mu jeex ndax amul ku ko seede ñeenti seede amul kenn ku ne maa ko gis ñu maandu amul ñuy jullit amul ñuy gor amul yii yëpp amul waaw léegi yow nga bëgg a tiiñal nit ki rek ne ko yow yaa defi pour lan. est-ce que du wàllu yoon am na ñoom ñuy sedd ay certificat médical lu ci mel wala yenn yu jëm ci xeet yooyu. mais charia de moom certificat médical du ko xool charia du ko xool de charia daal li muy xool mooy li mu la wax ñeenti seede yu maandu ilimaane yi dem yónni ku ne koñ ba nga dëkk laajte ndax noo fa mel ñu ne maandu ko mu laajte ndax jullit nga ñu ne jullit nga ñu laajte ndax gor nga ñu ne ñoom gor lañ duñu ay jaam waaw jeex na ñu laaj ba ñeenti ñëpp mat ñu doog a ñëw ne kon nag acca yar bi na dal ñu tër bu amul jabar ñu tër tuur ko téeméer bu amee jabar ñu rey ko jeex na lii mooy àtte charia nag lii la wax jullit bu nekk ne man nga gannaaw charia nag yow itam sa jaamu yàlla lay taq suuf soo ne man du ma àttiwu ci charia sa jaamu yàlla day taq suuf ndax nag yàlla mënoo koo topp ti doo topp yoonam mënoo nekk il faut nga topp yoonam mënoo topp yàlla ti doo topp yoonam da ngay topp yoonam kay voilà. macha allah da ngay topp yoonam ba tax na xam naa danañ tëjee ci benn actualité bi fan yii dafa lëmbee réew mi muy benn waykat bu jigéen Myrma doon def interview xam na ni kat dafa am benn producteur bu ko doon produire Jamono bi mu ngi soogay dugg ci musique waaye producteur bi daf ko di takk nax ko ba tëddee ko yu ni mel ak xëy na mu naxaarlu yu ni mel ba am sax ñu ciy tudd benn turu benn producteur comme que leeragul bëgguma ko citer nommément te léegi tey mu mel na nag wax ko dëgg yàlla problème tàmbali naa am ci réew mi ndax kooku moom moo ko te moom la takk. ma ne waaw dama lay takk jar na joxe sa bopp déedéet boobu ma ne de ndax dama lay takk jar na joxe sa bopp kii moo bëri caaxaan dama lay takk jar na joxe sa bopp yow même bu la takkee sax dootu la wóolu ndax bu la ko kenn waxee nag dama lay takk nga ne baax na bisimilah bañ yegg ci waaye dama lay takk tax nga jox ko sa bopp mu def lu ko neex ci li nga wax man waxuma ci yooyu de ci li nga wax mais loolu du wax foofu rek ngay seeti fi ma la wax dama lay takk rek nga jox ko sa bopp yow foofu nga daanoo amatul leen loo wax foofu nga daanoo waaw kuñ ci mën a tudd itam dañ koy tooñ rek waaw
dama lay takk acc kon maa ngi defal bala ngaa takk mu def la muy def loolu mooy lan nañ commencé bala ñoo ñam xaw ma ñam bala ñoo lan essayé bala ñoo jënd ñam gerte gi ba xam gerte tey la wala gerte démb loolu du wax da ngay nekk nit ko kii lay takk ku mu doon am lu mu am lu nit ñi amul lu mu mel lu nit ñi melul après naa la takk nga ne ko baax na bañ yegg ci ak jàmm mu produire la nga dem liggéey sa liggéey bu la takkee baax na bu la takkul baax na fekk yow mucc nga waaye yow fi ne takku la mais ustaas yi ñu ne xale yu góor yi nag genre cheikh yi dañoo am ay système yoo xam ne dañ ko jël muy boo ma nobee fi mu ne da nga koy wan da nga koy prouver. waaw ngeen ne ko takk ma nga xool takk ba ma prouver la ko yow daal yónneel tey wala fii ma toog nga yónnee ñu may ma la léegi ma prouver léegi jeex na waaye prouver boo xam ne dañuy njaalo ba pare ma doog a xam ne bëgg nga ma déedéet man kay bëgg naa la wax ji leer na ci bëgg naa la ji yebal say bokk ñëw ñaan suñ ñëwee may ma la ma sëyal la jeex na loolu rekk mooy mbir mi waaye nag kaay ma jox la sama bopp nga xam ne bëgg naa loolu mooy la yow dama ne la bépp jigéen boo xam ne góor xam na ko doo ko takk dootu ko wóolu bépp jigéen boo xam ne góor topp na ko topp ko te góor ñi dafa bëri ay façon am ñoo xam dañ lay seetlu am ñoo xam ne seetluwuñu buñ la toppee topp nga të ñu ne kii nag mooy jabar naa takk kii waaye topp la nga nooy neex jeex na duñ la takk mukk bëri na jigéen ju naan man du ma sëy tànk diw takku ma man diw laa nopp fekk noboo ko da nga ko joxoon sa bopp dalaa diggoon takk nga jox ko sa bopp léegi nag takkagu la nga toog parce que fi ne boo sëyee ñu xam ne doo ndaw dañu xam ne doo ndaw de te amagoo fii jëkkër ki ko dindi rek moom ngay bëgg mu sëy ak yow loolu yëpp ay tappale la li gën daal ci nit ki mooy na dëggu rek na dëggu ci li muy def dama lay takk nga ne a ci ñëwal ndax bëgg nga ma nga ne takkal nga xool ndax bëgg naa la am déet yow kay dama yebal sa bokk ñëw rek boobu kay moo gën a leer voilà. macha allah waaye tamit waaw xam nga azaniyatu azani laa yankahu ila zaniyat waaw azani laa yankahu ila zaniyatan dañ ne njaalokat bu góor mooy takk njaalokat bu jigéen waaw njaalokat bu jigéen nit njaalokat bu góor lay sëyal jeex na jigéen di nga xam man ngeen a sëy oui parce que aaya bi ngay seet waaw aaya alxuraan laa wax benn njaalokat bu jigéen ak benn njaalokat bu góor ñoom ñaar mën nañoo sëy ki mënta sëy kay ki nga xam ne daganul mooy yow mi nga xam ne dangaa sell nga dem sëy ku sellul loolu la ñuy bañ loolu bëgguñu ko ki sell ba baax dem sëy koo xam ne sellul waaye ñaar ñi sell di mën nañu ànd ñaar ñi sell mën a ànd jeex na. mu mel na ay promotion karaté dafa tàmbalee wala yàgg naa am waaye bari na aussi mooy da ngay bëgg dara ñu ni la loxoy kajoor day yeesaloo maanaam su ma la joxee dara da nga may jox dara nangam mu mel na wax ko dëgg yàlla loolu tamit lu jara fi mu ne leeral la quand même. loxoy kajoor day weesaloo fa ñu ko waxee du fii ko gaa yi dugal déedéet fa ñu ko waxee du fii ko gaa yi dugal loxoy kajoor day weesaloo may la waaw léegi jaay ma jox ma kii ma jox la xaalis nga ne déedéet da nga may jox ba pare ma jox la waaw kay foofa lañ ko tënk waaye tënkuñ ko ci loxoy kajoor day weesaloo jox ma sa bopp ba pare ma doog laa takk loolu mooy la yow ko weesaloo wul li mu jox la boppam nga doog ko takk jox loolu mooy la loolu weesaloowul loxoy kajoor day weesaloo jox ma sa maxtum mi jaay ma ko ngene ma am nga 100 000 may la waa 100 000 de am naa ko waaye léegi da nga may jox maxtum ma dem ñëw jox la 100 000 ngene ma mukk loxoy kajoor day weesaloo rokku mi rokkam rek jox ma jox la rek waaw mu waaw waaye bu ma la ko diggee doo ko nangu
su ma la ko diggee doo ko nangu da ngay bañ waaw parce que xamoo da nga ma gisaatam déet looloo tax waaw moo tax ñu ne loxoy Kajoor day weesaloo rokk mi rokkam rek mu jeex waaw. kon am na solo Oustaz kàddu gu mujj gi lan la. kàddu gu mujj gi daal mooy président kii Macky Sall li mu woote na ci dëgg rek ki nga ñaare boo wootee lu baax seytaan di ciy dugal loxoom ba ko yàq moo tax bu mu ci dellu ginnaaw mukk na dëgër rek na dëgër rek ci dialogue bi rek waaye li ma koy ñaan daal Khalifa Sall na ko setal ba yëf yi yàgg na nag xam nga sa candidat. mukk man duma politique Khalifa Sall ba ma koy waxal yàgg na yàgg wér na. waaw mu ngoog man duma politique man damay wax lu baax rek waaw lu muy politique boo xam ne doo ci am dara du ma ci am tus ñu may ciy saaga di ma xas di ma wax lu bon lu ne lu ma ciy def man dugguma ci politique mais nag danaa wax dëgg waaw Khalifa Sall bañ ko toppee yàgg na ne ko woo nag baal ko seetal ko mu dem uuti su amee baax na bu amul baax na ñi ci des ñu bàyyi leen ñu uuti buñ amee baax na buñ amul baax na ku yàlla jox nga yenu ku yàlla yenni nga yennee ko loolu rek la Macky Sall daal na góorgóorlu ci lii mu jël xalaat bi baax na Elimaan ji itam grande mosquée ni mu def baax na kenn ku ne joxe 1000 francs ñu jàppale jumaa ji waaye nañ ko def nag képp ku yaakaar Maodo di taalibe Maodo nga xam ne yow taalibe Maodo nga pour ñu xam ne taalibe Maodo nga demal ba ci sëñ bay ngeen ne ko maa def lii waaw man nag taalibe Maodo laa ndax moo fi Maodo waaw kii moom dem def jërëjëf jaajëf rafet na lool waaye nga def ne taalibe Maodo laa suñ ko defee léegi mu yegg jumaa ji day yegg baakum leen boole rek waaw baakumu leen boole rek waaye daal jumaa ji moom waratu la taxaw te yeggul fi mu ne nii waratu la taxaw benn yoon na avance parce que itam dama la wax bu ko fàtte dama la wax ne la Maodo ngi taalibe ñu ne taalibe Maodo la ñu te ñu ngi ay milliards te génnewuñ ci benn milliard joxe ko waaw nga génne benn milliard joxe ba ñaari milliards lu mu lay wàññi mooy les milliards ay këyit la rek ay këyit dongo la waaw këyit li yoo xam ni te ko soppi rek waaw tuddee ko milliard ñu dex joxe ko waaw waaye jumaa ji Pape Serigne Mbaye billahi da cee sonn waaw Pape Serigne Babacar da cee sonn waaw ci loolu baaxul yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla wéral ba nga xam ne dana fekkee léppi jumaa ji bañ pare ko ba mu dundaat lu yàgg ci kàttanu yàlla mën na lu ne yàlla mën na lu ne yàlla na ko yàlla def waaw waaye daal na ñëpp taxaw jàppale ko waaw ndax mu fekk ay sëñ Mbay yàlla na fekkee sotti jumaa ci joxewoo dara nañ seetaan loolu ci joxewoo dara keneen moom kay sëñ Mbay kay moom kay jàmbaar la de yàlla na fekkee sotti mais loolu kañ la kenn ku ne da ngay jël li nga am nga yóbbu ko du ngi sël wane sa doole la wane ni lii maa ko def sama ndimbal la waa jaral na ma ko nga joxe ko nga xam ne taal Maodo waaye bu doon seet léegi da ngay mer sax da ngay mer waaye baax na incha allah dina yegg jumaa ji dana yegg de incha allahu taala jumaa ji dana yegg dana wut ku ko jullee baa mu jullee ko xëy na wut ku ko jullee baa mu jullee ko waaye jumaa ji moom dana yegg gannaaw commencé nañ ko ba yegg si na fii dana yegg waaw yegg xaar na ba mu yegg gu ñàkk fayda amul solo yegg gu am fayda am solo waaw kenn ku ne li nga am nga génne ko ñu jox ko mu def ko ci néeg bi yegg nag alhamdulilahi rabbil alamin mu yebal ko jullee baa mu taxaw jullee ko waaw yàlla na ko yàlla may wér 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 ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw jërëjëf